Banku kelo alibi mo kana duajan Banku kelo alibi mo kana duajan ya o ye ye ngwesi fotan panso o manku na malukema ya o yo kelo jan o manku na malukema Banku kelo potemu kana rodu ajan Banku kelo alibi mu kana du ajan ya o san san badi tin tin bari kamda kamda shi mo laba du golen bari mo laba far far wala kamba ngu tungan jeni bawa ka fauta wa budaya ma wala ta yan kilo din tan sur mo laba ku ke jeni ma wala yi masin nata ngasin no geja nata amari mbe ñu faalay ñu abou laji mbe mo faal ñu ko rek abou laji taal ay ke amilani mo ko nandu lo fonti ke jima lay rebla jam ta tan ñu kanga mbe jima lay mbolay ah jima lay ci ñu jël di ma la ba jax ay ñu kanga mbe ay jaso jaso mo la ba jaso ni ma jam jam ta faal sibi karang sibi karang ndaka ñu ko ndang ko sibi karang jima lay te si jang kan to mo ñu ngo jam nda faal ak te no nda faal na ko ah ko ñu faal am faal ak te no wala ñu sibi karang fi jam na ko min dina rek ko min jokku wala jam fi di wala mi reba jam ko min na mur ba na taam wel ci min ndoko man na ja ca ko min na rek jokku sibi karang ay elitina eniti ni ko day bu ganita ni ko da am nda ta jum fa ta lañ tanti ite lañ ñim beu beje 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 ay ta fa ko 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 da jam ila so ay day da so fa fa ñu kena din tal hay lo ta kilo ta kilo ko mal ba min ñini kan yalla fa kam fa mala saya ay yolu sa arfante ci pourkana kam fa mala ko dal beta ni la dal wala ni ko sofi la fa kafo nga dal ni la dal mu fureno wala ni so la dal la fa ko lu sa tamam tamam fa dem rapal tamam bi karang ila mo na bang ila tamam fa dem rapal fa dem rapal ite ka joku ni la yeen ko understand yeen ki no jël al fa dem mi min al fa dem mi min ko mi hola jele la fa ka joku wala abba sel du fetab ko min do tiakan ite ka joku ni la ko ma la nga dal kalo ya fa ne report fulu because ite ke da fa dal very ka da al kalo al kalo al kalo tay betal daw da jamun to ko ni ko ba no mu tetal ci anu ba talal ita las ya ñin ngeen do ko wato karam hey ni mu faay ante la na tega sama ta fa ko man na ay wona la gra na ana ka na jam ko min janni kay te fa ko man na bana la gra na ko man na hey aji be ndela nyaa maati Dina ba ni amute non djele ay pep ijibe ma ijibe ma leer ñame chim ñu dogal softa bakal bari ni ni mu tan ñankote nga hey ite malum ba kiriñ ite mal ñun ñu lepp ka mu la ko real bele ci kankan bi ta malum ke bari be sabar la ye sabar kite ite ngeen ko defo ite ma wona sa ite kam ka ite dama ba mu la mu la ko ko sa mu mang ma da mu mang ma da ko minde ay na na rat pet ngeen ci bo school le ci bo school bak say dañ dama ci gir ñin ko dañ gan jamal la bu ni jité torop nañu waat ya ta karam ba ñu ñon ni naka kërëm ta akalo ya fo la ngi ma minté inte ite bu kaam sa de ko ci ñu ya akalo sun ta akalo akalo sun ta akalo ma so dama ni ko raara ni wonte ye lola ka bom am ready to ad ite yi do ite ma understand ko jé na sun tulé na janké felenti aw na sun tulé La janke felenti Assalamualaikum. Assalamualaikum.
Abinat. Correct. Nara ikimana? Je ne sais pas si tu es là. Je suis là.
Hanibi mo kana duwa jang ya ya o ya ya o ya ya o ye ye ngo si fo dan panso o man kun na mal ke ma sinola ya ya lodro ci ko di bo ko mo wa mo ba alakhatul man bay kap kon ni wi ya ko bla ngulo Il a fait un peu de mal au même. Il dit bien, c'est le fond. Coulombali. Tchou! Dans les cantons.